Mes amis, assalamu alaikum. Toujours sur cette chronique réfléchissez et devenez riche maanaam xalaat leen pour changer seen vie tey nag dañuy ñëw ci aspect bon importance ci le libéralisme mooy maanaam ni ñu wute xaalis muy ay intérêt personnel. D'après Adam Smith mooy le père de la modernité économique nee na nit ku nekk buy lijjanti intérêt boppam loolu day doxal la société mais John Nash ki nga xam ne mooy prix Nobel de l'économie en 1994 moom nee na ko li nga wax donte ànduma ci waaye du noonu à 100% parce que d'après John Nash nee na pour que ñu am résultat bi gën a yaatu il faut que les membres du groupe pensent d'eux-mêmes et du groupe mais pas seulement li Adam Smith wax maanaam de penser à eux-mêmes. Je vais m'expliquer avec un exemple. Imaginez leen tey 4 jigéen ci jigéen ñi dafa am kenn ku ci gën a rafet ak 4 ñu góor ñi même bu fekkee am na ku ci gën a rafet même ki ci gën a ñaaw xale bu jigéen bi gën a rafet lay bëgg mais le problème ci loolu bu fekkee ne da nga topp logique bu Adam Smith bu boobaa ñun ñëpp kenn du am jigéen ñi nga xam ne ñu góor ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di uti ku jigéen ku rafet ki duñ si am mais boo toppee logique bu John Nash yéen ñëpp mën ngeen am mais ci kaw ko ngeen waxtaan avant que ngeen di dem qu'est-ce que je veux dire ku jigéen ku rafet ki bu góor ñëpp demandoowee ci ñoom ku jigéen ki prime day yokk donc du coup ku jigéen ki même day am problème de choix et ñun ci boppam ñun ñuy demandoo dañuy court-circuiter suñu biir donc du coup kenn du am ku jigéen ki mais bu ñu jógee foofu ñu dàq ñu ba pare ñu rabattre ci yeneen 3 jigéen ñi nga xam ne njëkkeewuñu si ñoom 3 jigéen ñooñu tamit dañ ñuy dàq parce que kenn bëggul nekk un deuxième choix. Donc selon John Nash il faut que avant ñuy dem ñun ñu waxtaan suñu biir xool kan la ñuy jagleel ku rafet ki mais dañu tàmbalee ci moom tàmbalee ci yeneen jigéen ñi bu boobaa prix ku jigéen ku rafet ki day wàcc ndax yeneen jigéen ñëpp am nañ te moom amul elle va se poser la question dans sa tête la moo tax mu gën a rafet te njëkkeewuñu si moom donc du coup mécaniquement et mathématiquement prix ku jigéen ki maanaam taaru prix ku jigéen ki day daanu drastiquement même bu fekkee ku góor ki gën a ñaaw moo des bu demee doxaan ku jigéen ki da koy jël loolu la John Nash di wax dans le cadre de la compétition non seulement les intérêts personnels doivent servir à la communauté mais il faut que les membres du groupe pensent d'eux-mêmes et du groupe noonu rek la ñu mën a amee résultat ma indi ko si une façon d'investissement au Sénégal li ma bëgg a wax foofu mooy il faut que on apprend à se regrouper pour xalaat suñu intérêt boobu ak l'intérêt du collectif noonu rek la ñu mën a amee ab résultat bu optimum. Un jour j'ai été à Helsinki pour voir des investisseurs ñu investir ay projets de jeunes européens ñoo xamante ne probablement demain ñoom ñooy changer le futur des gens mais malheureusement ñun comme des pays pauvres nous serons simplement des consommateurs. Investisseurs yi lañ def xool ñi nga xam ne dañu nduroo projet yi ñu boole leen dajale leen ci benn cadre noonu ils auront un résultat très parfait. Donc apprenons-nous ici au Sénégal à nous faire confiance, apprenons-nous aussi à aller ensemble boole suñuy projet boole suñuy xel synchroniser ko en tout cas surtout pour ñi nga xam ne dañ ko bokk et ñu boole la confiance noonu la ñu mën a defee pour am le résultat le plus maximum possible. N'oubliez surtout pas mes amis de vous abonner et de lancer des commentaires loolu dinañu jox courage ñuy gën a mën a continuer. Merci, à bientôt.